salaamaaleykum mbokku internetu Tacko TV salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum ñi nga xamante ni ñoo safoo Tacko TV di leen béggee di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci weeru koor gi daanaka nag koor gi léegi ñu dugg ci woor wàcc li nga xamante ni daanaka nag mooy tàggatoowu koor gi donc ñuy ndokkeel ñëpp ci koor gi di leen ñaanal jàmm tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy géejawaay ñëw fekk fi benn daanaan bu mag bu ñuy wax Aliou donc Aliou buñ ko gisee rek di ngeen ko xam wala ngeen xàmme ko wala ngeen gis ko ci télé yi donc moom la ñuy bëgg a waxtaanal tey tuuti rek ci li nga xamante ni ci la nekk di liggéey ñu fekkoon ak bërëb bi nga xamante ni fi lay liggéeyee moom deful théâtre kese deful seen film kese day liggéey donc ñu ngi bëggee ñëpp di leen ñaanal jàmm di wax gars yi di bëggee daal ñu ngi bëggee bu baax ay ci Aliou ñu ngi lay nuyu di la bëggee. wallaay namm naa la barki sëñ Bamba. maa ngi lay bëggee. siyaar nañ la màggal ñëpp di nuyu Sénégal monde entier. billaay di nuyu sama waa gaale surtout sama soxna sama yaay ñaanal sama papa xam nga sama rakk yi sama am di jàmm samay xarit ñëpp. di bëggee Sénégal entier quoi. dëgg la est-ce que tey bu nu mënoonoo xam kan mooy Aliou maanaam Aliou bi tey fan la dëkk fan la juddoo maanaam tey ay dégg nga loolu xam nga ni loolu doy na waar doy na waar est-ce que mën nañu waaw lu ne la gars yi di def est-ce que tey mën nañoo xam kuy Aliou fu mu dëkk fu mu cosaanoo. waaw Aliou benn booy la bu dëkk Géejawaay lycée Limamoulaye juddoo Géejawaay yaroo Géejawaay xam nga demoon yëmbal aussi dëkkaanu yëmbal ñu bisiwaat Géejawaay xam nga nekk Géejawaay def léppam daal Géejawaay quoi def léppam Géejawaay nekkoon benn booy boo xamante ne nag l'enfant terrible la woon. waaw da nga terrible woon. waaw la nga na super dawal na taxi dawal na tata dawal na camion xam nga def na lu ne daal ba léegi mu mujj ci téléfilm xam nga ñaan yàlla mu continuer nag quoi. ñaan yàlla waaw mais tey bi nga nekkee di dawal super wala ngay dawal tata camion da nga ciy gisuloon sa bopp wala dafa fayul. non fay na gis naa ci sama bopp bu baax fay na mais xam nga aar don la quoi aar bëgg-bëgg lay doon day am loo xamante ne nii day nekk ci yow doon aar di nelaw sa yaram mais day jékki-jékki xam nga boo ko yee doo ko tey loolu moo ma dal ci aar quoi. moo la dal ci aar te muy li nga xamante mooy téléfilm bi ngay def. waaw billaay loolu moo ma ci dal. fan la gars yi njëkk a gisee pour yóbbu la télé ban acteur moo la njëkk a gis daat ni la yow kan dem ñu jeu théâtre parce que affaire yi mi ngi ci yow. waaw ki ma njëkk a dugal nag ci jeu théâtre Cheikh Omar Diaw la Cheikh Omar Diaw ñu naan ko Bil waaw mu nekk ci dina ma neex duman kooku moom ma njëkk a dugal ci théâtre mais ñi ma ci yokk encouragé ay Leyti Fall ay Aline Mbaye ay Cheikh Mbacke Niass grand yu baax yooyu fu ñu ma gis naan ma jàppal dina baax xam nga booy reyal sa bopp booy lii da nga ci am place da nga war a marquer sa empreinte xam nga surtout Père Tony chaque jour moom chaque guddi mu woo ma téléphone Père Tony chaque guddi mu woo ma téléphone conseil ma wax ma lu baax ay tan bombe grand yi daal chaque jour ñu wax ma lu baax barki sëñ Bamba ñooñu ma yokk encouragé ci affaire bi. yow fan la fekk ban lay jël di la yóbbu pour nga defi théâtre ki ngay wax ni nu mu tuddati ki lay yóbbu ci nga dem defi théâtre. Cheikh Omar Diaw arko Géejawaay laa njëkk a ñëw seetaan si fekk ko fa ñi génn ma nuyu ko ne ko grand rek maa neex mu ne ma man yaa ma gën a neex xam nga ñu waxtaan échanger numéro mu ne ma liy nelaw ci yow da nga koo war a yee. boo ko yee te boobu xamul ni yow da ngay def théâtre wala boobu commencé ko. non boobu moom xamul ne sax man bëgg naa koo def. xamul ne sax bëgg naa koo def quoi. nu ma liy nelaw ci yow boo ko yeewee di nga am lu ne ci aar bi. billaay ma ne kon nan laay def mu ne ma noo toppal turu bi waxuma ñëwal sama turu mais toppal turu bi nga liggéey. rey sa bopp loolu la ma wax. xam nga bu ko neexoon mu ne ma ñëwal sama turu mais waxuma loolu. billaay muy jantal grand nag grand bu baax. barki yàlla ba yow bi nga ma woowee ne ma damaa bëgg émission moom laa ko wax. mu ne ma defal. waaw moom jantal garant la. mais tey est-ce que nekkul tey bi mu la njëkkee gis nekkul sa design la gis maanaam xam nga nit ku ci nekk da ngay am personnage maanaam yow sa jëmm ni mu bindoo ni la yàlla bindee bokk nañ ko mën a waxee ni la yàlla bindee est-ce que tey loolu nekkul tamit nga gën a pousser pour nga dem ci téléfilm yi. waaw loolu tamit am na parce que marque indien bi amul feneen quoi. non jarul daajeeku lu leer laa la wax marque indien bii nii amul feneen ci Sénégal
yow toog nga ak artiste bu ne mais marque Indien bii nii gisoo ko fenn. marque bi man mosuma koo gis. waaw jeex na tàkk marque Indien la. xam nga ki defar car rapide da koo defar ba pare juum parce que moteur super du yàqu. mais man benn marque laa. marque Indien laa. ban numéro nga nag ban série nga. man est-ce que du ma série 99 laal ci 100 yi jëm kaw daa mel ni loolu laay doon quoi 99 laal ci 100 yi. ci série yooyu laay doon. parce que nag man toog naa artiste bu ne gis naa bu ne mais marque bi moom amut comme tey ni ngay gisee fii oto yi fi nu nekk nii marque oto bu nekk mais yow sa marque ci film amul. billaahi te xoolal li ma ci moom nag dama koy jëleli sama bopp. barki Rasulullah dama koy jëleli sama bopp ba dimanche bi passé damaa dem Arko Pikine toog ak Leyti Fall mu ne ma booy il est temps nga jëli li nga moom jëleli ko sama bopp. te maa ngi ci yoon wi incha allahu rabbi dina baax. waaw maanaam yoo xamante ne ay sketch yoo xamante ni ay différent la gis nañ la ci lu mel ni ñetti film différent wala ñaar lu mel ni ñett wala ñaar est-ce que tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay jël foofu noonu li ñu warloog yow ñu ngi koy def maanaam jox la sa kase ba mu mat parce que gars yi lu ci bëri dañuy jooy kase. waaw man moom wax dëgg fa yàlla bu dëgg dee dëgg rek wàllum kase xaalis. ñi ma séqalagum tooñaguñ ma ci parce que ren ji ma numbe laa géwal ñànku tan bombe ak ñeneen ñu ma woo ma ne leen daa fekk ma jàpp waaw ñooñu moom wax dëgg yàlla kenn tooñu ma ci daaw baax laa àndal te baax tooñu ma benn yoon barke Seydina Mohamed ren damaa dem am 6 jours Mbour Saly pertoni daana ma woon bu ko wax fenn mais dama koy wax damaa dem Saly am fa 6 jours 11 jours dañoo tourné ba guddi jot mu fekk ma fi ma toog yëkkati 50 000 jox ma ne ko pertoni 50 000 yi pour lan la mu ne ma booy li nga def moo garaaw yaa ngi joué sax loo xamut encouragé ma am fa 6 jours tournage yi jeex ma wéy ko sama saak ne tat maa ngi ñibbi pertoni ne ko jox ko 150 000 te bi may jógee Dakar dañ ma envoyé 20 000 ne ma jëlal taxi bul dugg ci oto bokk-bokkuloo mu fayaat ma fanweeri junni ci 6 jours yi joxaat ma taxi njëgu taxi Mbour ba Dakar waaw ma ne ko nag ci xat-xat looyi laay dugg parce que fanweeri il faut que ma mottali ko mu mat ñeent fukk. waaw ayca mi ngi noonu tey kat moo la gën a marqué ci télé ñi nga xamante ni ñu ngi théâtre ñëpp kat moo la ci gën a marqué ba convaincre la ci sam xel pour nga mën a dugg ci scène théâtrale. loolu moom jarul laaj sama idole la Cheikh Omar Diaw. waaw moom laa idoloo maa ko wax moom laa idoloo te moom heure bu ne instant bu ne damay woo di ma conseiller billaahi moom jugul ci man quoi jugul ci man moom jugul ci man 10 000 yi ma njëkk a fayoo ko ci théâtre xam nga lu ma wax boo demal yóbbu ko jox ko tout droit sa yaay bu ci soxla dërëm wallaahi lazim loolu la ma wax billaahi doon jantal gannaaw doon nit ko moo kooku moo am kooku daal baaxam man mënu ma koy wax quoi jéggi na baaxam jéggi na baax. booy wax mbaaxam daal doo fi jóg. fi ngay fanaan. billaahi moom ak pertoni yoo xalifa général bu baaxkat yaa ngoogu. wóor na yàlla. mais nag ñooñu ay grand lan ñooñu danoo jaar ci théâtre danoo koo jàng. non ñooñu ay garmi lañ maanaam gis nga. nit dina jàng dara ba mën ko bëgg koo jàngale mais xol ba mooy bañ xol ba mooy bañ mais naa la wax ñii nga xam ne dañoo jàng ba mën ko bëgg koo jàngale te seen xol tàll ci jàppal pertoni jàppal Leyti Fall jàppal Cheikh Omar Diaw jàppal Cheikh Mbacke Niass Arko Géejawaay jàppal Ibrahima Mbaye Soppe tan bombe non man grand yi xaw ma man damay laaj man lan laa leen defal quoi man. non da ngaa baax. wóor na Rasulullah maa gën a ñàkk fayda ci Sénégal mais kenn ku nekk ci ñoom day yëkkati téléphone am mu woo ma di ma encouragé. peut-être est-ce que nekkul li nga wax ni dama bëgg am lu ma jëlee ci théâtre ñoom ci loolu lañ gis ba lay encouragé ci loolu. waaw ba tey loolu mën naa nekk mais li ma bëgg a jëli moom incha allahu rabbi lu mu lëndëm dinaa xuus jëli ko. léegi bu ñu jugee foofu noonu léegi dañuy dugg ci ba dañuy nekk ci théâtre ba léegi parce que tey théâtre am na ay ñoo xamante ne nii daanaka ñu ngi am yeneen melo di ci dugg
lu ci mel ni boo demee ci festival yi di nga gis ay góor yoo xamante ni seeni melokaan ni ñuy mel daanaka du dippoog li gaa yi yittewoo daanaka dañuy dugal yeneen i mbir mooy ñi nga xamante ni dañuy def affaire li jigéen war a def ñoom ñu koy def ñoom góor ñi loo leen di xelal ak loo leen xalaat loo leen di wax en tant que frère yoo xamante ne nii tey mën nga leen a dimbali. maanaam nag métier boo dem ci àdduna am na ci ñoo xamante ne nii dañ jóg uniquement ngir dundal métier ba am ñu jóg ngir dundee métier ba am ñu jóg ngir sàkketoo métier ba loolu da ci am mais gis nga ñi nga xamante ne ni dañu dundal théâtre di leen dundal ñooñu duñ ko caaxaanee duñ ci def yu ñàkk faayda duñ ci mel ne melokaan yi barke Seydina Mohamed. mais dafa doy waar man léeg-léeg damay dem ci kaw lu ci mel ni festival yi wala ci spectacle yi léeg-léeg da ngay gis loo xamante ni doo ko mën a faj mais ñu ngi leen di wax nag tey li nga xamante ni mooy théâtre mooy wàllu art tey faw nga investir ci sa bopp muy nga am ni nga mel ko donc doo dépasser li nga doon donc nga liggéey avancé ci li nga xamante ni mooy théâtre bi nga def mais pas ngay changer sa melokaan góor lay doon mais jigéen lay doon. wallaay ndeysaan góor daa war a góore jigéen na fuddunu ba mu rafet na diw ba mu liis mais góor yàlla moomul yenn yi quoi góor daa war a góore loolu logique la billaay wallaay te nag sama moromu jeunes yi ci théâtre bi sama moromu ndaw ñi lii nii Papa Tony dama koy wax Cheikh Omar Diaw dama koy wax ba bërki démb Leyti Fall moom la ma njëkk a wax uti leen métier ngeen liggéey ngeen bañ a def art bi seul muy seen métier art bi métier la mën na laa fay lu ne mais na la fekk ci dara waaw. non dafa leer parce que tamit dëgg neexul. il est temps quoi pour ñoom ñu jóg dem wuti métier art da laa war a fekk ngay aar sa bopp ci dara mais mënoo boo xëyee dem tournage ñibbisi xam nga yaakaar ne ay milliards. ngay feeñaat ñi yaakaare loolu dul jeex te fekk yoroo 100 francs bu dul aar bu aar yëngalul mënoo am kooku te nga doon gone xam nga erreur la quoi erreur la. gars yi Aliou nee na ñu liggéey nee na balaa ngay def aar da ngay aar sa bopp ba pare. billaahi wallaahi taalaay billaahi sawaay est-ce que gëm nga lekk mënoon nekk star te stable. faaw nga stable. une star. tu dois être stable. moo da dégg nga yooyu. non billahi une star tu dois être stable. lu tax nga wax loolu. non si star da nga war a stable. stable mooy que ni yow da ngay xëy digne. doit être digne. yow fajar sango ba set. sol tenue de travail. dem ñaqi. laata fokkin jiis nga liggéey ko indi def sa poste toog. bu répétition jotee nga respecté ko dem répété ji bu tournage jotee ñu woola nga respecté ko dem tourné ji liggéey yi ci la bokk mais mënoo xëy yow di tëdd sa gàlle ba 2 heures ci bëccëg jot 3 heures ci bëccëg jot nga yeewu meer ndékki desu fi wala nga xaar añ bi añ ci añu meer bi génn dem sa yoon guddi jot nga ñëw jaar naa répétition jaar naa saar répété naa ñëw naa tëdd kañ la aar di fay yow liggéeyaloo aar dara bu aar laajoon 1000 francs yow doo joxe parce que yoroo ko gis nga àdduna lépp loo xamante ne nii da lay laaj da koy laaj mu lay jox dina la laaj bu la laajee da nga ko war a jox te aar dañuy laaj artiste noble la aar da lay laaj léeg-léeg boo waree dem ci biir gars yi nga dem jënd yére bu bees tubéy bu bees dàll bu bees sañse ba rafet ñëw taxaw aar da la koy laaj aar da lay laaj ngay dajeeg say magum artiste yëkkati ñaar téeméer jox leen wala yëkkati téeméer jox leen barki Rasulullaay da lay. maa ngi dégg dëgg de. loolu da lay yokk mais du la wàññi mais yow nga ne artiste bu ndaw nga foo dajeeg sa moromu artiste bu mag ngay yaakaar mu yëkkati weccetam jox la kañ ngay dem. kenn xamu ko. nekkoo ci yoon bi. mais yow dañ la fekk fi nga xamante ni mooy sa bërëbu liggéeyukaay. yàgg na. fekk la nga sol tëni. laa ilaaha illallah waxatuñ loolu ñaata minute laa la tardel fii. yàgg na way def naa fi 1 heure de temps. nekk ci ñàkkante bi jóg xooli woon ay moteur ba Apix. dégg nga. jógee fii ci garage bi dem ba Apix xooli ay moteur oto yu ñu war a monter ji suba wala ginnaaw suba lépp aar bi la nekk ci waar wi.
yaa ngi gañe ci métier bi di gañe ci art bi. at plus que plus ci métier bi ak art bi. billaay mais nag dafa am sama benn grand bi may booy di lang super maa ngi moom ba léegi nii laay mi ngi nële lu ma doon tey moom la wol ma laay. laay dina ñëw mais tey bi nga njëkk a feeñ télé seen waa kër loolu la wax. non loolu da leen a bett. daa bett sin waa kër nag barki yàlla damaa egsi rek sama rak bu góor bi naan ma gis naa la tey ITV ma ne ko ITV man mu ne ma waaw ngay jouer théâtre ak ñu naan la saa ñebbe. saa ñebbe waaw. per bu xar moo la ko tuddee woon. billaahi per yaa ngi wax ku baax ku galant barke Seydina Mohamed ku baax ku ñemee fere ci xale. waaw per am na benn festival bu amoon fii Géejawaay fii nga xamante ne mooy Thiaroye festival kaay mooy bu Idrissa bi dégg naa téeméeri junni la joxe loolu moom maa ko dégg sama nopp waaw. per ngay wax festival ba téeméeri junni nga joxe per sama ngénte man boobu maa ngi door a dugg ci àll 250 000 la ma ndawtal xanaa du moo mën a ndawtal. waaw ndawtal na la est-ce que ngéntewul ngénte la. juróom fukki junni la ma ndawtal. gars yi di jugee de gauche de droite 100 000 ak 150 000 ak 200 000 di dàqante. Cheikh Omar Diaw moom moo ngénte la parce que xar la tëral. xam naa ne Cheikh Omar Diaw boo amee million. non bu ma amee million moom 500 yi bu dee gore naa. ñu ngi koy bëggee de passage xam naa dinañ ko seeti incha allah. waaw seeti leen ko instant bi nag affaire yi daa commencé événement moom mi ngi Grand Médine fa la atelier tailleur am nekk moom tailleur la xalifa général ñëwkat yaa ngoogu barki yàlla. billaay àdduna amul solo sa waay. waaw àdduna amul solo mais lan ngay wax jeunesse bi ñi nga xamante ni ñu ngi xeex ñu ngi ñàkk seen bakkan waxuma nag waxu politique mais loo leen di ñaax en tant que acteur. looy wax jeunesse bi nga xamante ni daanaka ñoom lu ci bëri ñu ngi xeex di gaañante di reyante loo leen di wax en tant que acteur yow mi nga xamante ni daanaka tey mën nga wax nit ñi dégg la donc mën nga sensibiliser looy wax ñi nga xamante ni mooy jeunesse bi ñu teey wala ñu bàyyi ba li nga xamante ni mooy jours yi ñu voté kii doon président mais ñu bàyyi xiro beeg ŋaayo bi donc lan nga leen di conseillé. xam nga maanaam jamono moo garaaw. gis nga maanaam ñii jàpp nañ ne lenn li raag moo koy faj ñii jàpp nañ ne lenn li carte moo koy faj ku nekk ak sa xel fi mu toll mais ak lu mën a am nit bul def loo xamante ni da nga ciy gaañoo wala di def loo xamante ni ëllëg da nga ciy rusee bu ko def bul def looy gaañoo bul def looy rusee boo dee doomu aadama da ngaa war a jiital sa xel teey di xool bu baax fi ngay teg sa tànk ndax ëllëg dafa mat a sóoraale. Xaw ma kenn de mais man moom bu dara desul lu xeex affaire élection non sama carte laay raagee. bu jotee maa ko moom fa may dugg daan ko nii paccax kenn du ko fekkee man kase fu ma neex tëmbal. barki yonent bi wallaay ndeysaan. léegi tey dama waaw boo ko defee am jàmm. billaahi léegi dama bëgg nga may benn affaire bu ndaw nga xam ne dañ koy tëjee la tànk grand bi di ñëw laay ki nga xam ne bi nga nekkee gune moo la yor ba tey tey dama bëgg nga may benn affaire bu ndaw nga may ko ñi nga xamante ni ñoo safoo Tacko TV ak le monde entier nga may leen affaire bu ndaw benn affaire boo xam ne nit ñi dinañ ci daxaale koor. affaire bu ndaw bu mel nan sawaay yaa ngi wax lu garaaw nag. su ma nee temps booy léppoon ñu ne benn paa la. non pourtant temps booy am naa ci benn anecdote bu garaaw man mii ci koor. billaahi wallaahi. da ngaa naanoon ndox xanaa. Seydina Mohamed naanuma ndox damaa génn gaale ne leen damaa wóor xam nga man damaa joob lu nekk damaa ñafe sama laaj fu ne. ay jamono bu korite jotee damay dem caaro yi ñi may ràng ay ginaar may jaayaat. ma dem caaro ñu ràng ma ginaar yi ma jël ginaar yi nii sama kanam taxaw jënd benn sandwich moo ci beeri bool yi foofu roon jënd fa sandwich bu mag bu mool taxaw boobu da ngaa wooroon. waaw damaa woor gaale kër ga laa woor mais wóoroo ma ci biti taxaw yor sama sandwich billaahi li ma lay wax dëgg la yor sama sandwich tiim ginaar yi ginaar 2500 di matt samay matt yu baax sama mag bu jigéen bi sin taawu kër Fatim di ko nuyu à passage fekk ma fa ma taxaw
mu ne ma sawaay da ngaa wóor nii ba siggi xool ko mu ne boo ma joxee 2000 du ma la boole. nga jox ko 2000. lu garaaw laa lay wax ma jox ko 2000 da nga ne moom jiitu dama gaale ba boole ma egsi wàcc ak sama bandi lu dama ne yuux ci biir kër gi rek sama papa dugal ma mbéj. billaahi non billaahi loolu dama ko fàtte mukk sama àdduna. mais temps booy la quoi. temps booy la. ana kii grand bi. kii mooy laay. laay moom ko baax la. laay moom borom baax la bu laay ranz. waaw kay laay ranz. kii mooy laay ranz. laay ranz ngi nii laay ranz ñëwal da ngay julli kon tan ko ñu bàyyi ko. kon non maanaam lan ngay tàggatoo. léegi yow lan ngay tàggatoo. waaw siyaaral defal lépp. waaw xanaa di bëggee rek sama gars yi nit ñu baax ñu ci àdduna bi di bëggee ñu ñuy seetaan ñëpp képp koo xamante ne ni def nañ loolu loo metti ñu ngi lay jéggalu képp koo xamante ne ni aussi tamit gis nga ci ñun lu ñu naqari ñu ngi lay ñaan nga woo ñu ñaax ñu. waaw ñun ay ndaw lañ di sàkku suñu magu artistes yi ñu dimbali ñu yokkuñu te yàlla rek tax ñu dimbali ñu te yàlla rek tax wan ñu yoon wi ñun ay ndaw lañ xamuñu dara. waaw képp ku ci artiste bu ndaw tamit boo gisee bu mag jox ko cër nga bañ a puukarewu ci kanam ba nga ngandalu ci kanam amul njëriñ amul saas ñu wàccee suñu bopp xam ne lii jaamu yàlla la jaamu yàlla gënta rëy ngay dindi meru nit ñi jaamu yàlla gënta rëy ngay dindi stress su nit ñi barke yonent yàlla Muhammad di bëgg nag ci ñëpp di bëgg ci ñëpp barke. mais yow ni ngay joué ak nii nga mel nii bokkul quoi. waaw mais loolu yàlla la. loolu yàlla la xam nga bu caméra yi tàkkee bañ ne action da ngay raakaaju. loolu virus la day mel ni lu ñu lay piqûre doo ko tey bu caméra yi barragé woo bañ ne action day mel ni dañ la piqûre doo ko tey barke yonent yàlla Muhammad di nuyu nag monde entier monde théâtral sama jabar sama yaay samay rak ñaanal sama papa waaw di wax nag xale yu jigéen ñi maanaam képp ku may xaadil man du ma takk ñaareel. loolu maa leen ko wax ngeen teel koo comprendre ku may xaddil man Boy Fall. yow marque indien bi. non marque indien bi je ne takkerai pas ñaareel dans ma vie. je ne takkerai pas ñaareel dans ma vie loolu maa la ko wax. je ne takkerai pas ñaareel. loolu xanaa làkk indien la. làkk indien la. je ne takkerai pas ñaareel. dans ma vie. dans ton vie. waaw moi indien je ne takkerai pas ñaareel dans ma vie waaw. ku ko dagg nag dugal ko ci biir ci toog bi dinañ jàppante maa yow loolu maa ko moom je ne takkerai pas ñaareel sama mbiru bopp la. waaw kay. je ne takkerai pas ñaareel Aliou Pata moo ko moom donc ñu ngi leen di bëggee di leen jox dig daje bu beneen ndax nag tey ñu seet si woon ndaanaan bu mag ki nga xamante ne ni mooy Aliou nekk ndaanaan di jouer ci téléfilm yi maanaam li nga xamante ne ni mooy théâtre ci sketch yi donc yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla yokk. di ñaanal ñi nga xamante ñooy artistes yi di ñaanal monde entier yàlla na fi yàlla wàccee jàmm yàlla na yàlla wàccee jàmm ci Sénégal surtout donc ñu béggee bu baax di wax yàlla na nu woor ci jàmm mu jeex ci jàmm ñu dog ci jàmm am na ñoo xam ne danoo sonn di wax ni ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy safoo waa bitim réew ak waa fii ci réew mi ñu ngi leen di béggee bu baax di leen ñaanal jàmm di wax ni maa ngi nuyu suma waa kër di nuyu ki nga xam ne moo nekkoon ci technique bi muy Maodo Ndiaye di nuyu tamit mère Penda Mbaye yaayu Maodo Ndiaye sama yaay jooju nga xam ne aka mën a toogu ceeb mi ngi koy béggee di béggee tamit sama yaay di béggee waa koñ ba di béggee famille bi di béggee ñëpp di ñaanal yëpp jàmm di béggee sëriñ Mama borom tawféex sama sëriñ di ko ñaanal jàmm yàlla dëgëral ko wéral ko di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké di ñaanal kilifa diine kilifa aada yi ci réew mi yëpp yàlla dëgëral leen màggal leen